assalamualaikum askan wi ñu ngi leen di ñew di jotali lim bi nga xamantene am nañ ko ci mbass mi ñi wax covid-19 fi ci senegal ci juroom ñenti témèr ak fuk ak juroom ñaar test yi nga xamantene def nañ ko témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñaar delu ci nañ bëss bi lolu bari stoppé ko ci suñu dund ñu nek ay technicien docteur xamal ñu ne am ngeen doomu jangoro ji di coronavirus lu ñu dund l'hôpital ci wettu médecin yi waral ñu leen di delo ñukkal ndax taxaway bu rafet bi ñu am ci bila xex ni mu bëri ay tour nu ko raw le sonali askan bi ñi nan ko coronavirus wala covid-19 mbass mu lembe aduna law ba yek ci senegal ñu bëri jot ci doomu jangoro ji am ñu ñak ci seen bakan ñuy wër be delu seen kër bay fatilu ku seen jaar jaar ganaw jumtu way yi nguur gi yekati won ñax askan bi tamit am ñu yeyo jaajeufal manam wa kër docteur ñi xex sa su nek ngir ñepp négatif ganaw fajar bu nek ni lañu doré bes bi tok jokkalante xalat ku ne xam bor ba ngay fété ngir ñu sumbu xex bi lepp ci coronavirus une journée fini ci centre de traitement bi souvent mi ngi tambali suba ci 8h30 dañuy bëgg di commencer ben réunion bu ndaw bo xamanteni ñi koy xex moy médecins yi infirmiers ak hygiénistes yi ci lañuy mëna présenter déjà ñi nga xamné jot nañu dugg ci comme malade bu ñu bess présenter leen seen dossier ñu xam ku ci nekk moy kan est-ce que dafa am ay jangoro yo indalé à part fièvre corona bi ak seen état fu mu toll lool yépp ci fofu lañ koy léralé amna aussi souvent ay malade yo xamantene dañuy xawa mën nañ xawa instable yo xamné laaj nañ peut-être surveillance yoy non yépp buñu xeyé ci staff bobu lañ koy faram faaccé xam ku ci nekk lool aussi mo ñu permettre ñu mëna décliner journée bi nan la wara mëna démé buñu joggé ci staff bobu nonu ba am avis wu kenn ku ci nekk par rapport ak maladie ak lool buñu paré rek dañuy song yek pour dem xol maladie ñom ñi ñëpp di wa kër docteur lér na leen né xam xam bi ak farlu bi kessé doyul ganaw jumtu way yi jolin bi tamit ci la ngir ñu mëna mucc ci doomu jangoro ji tay bi nopi na ñu djublu ci saytu maladie comme aji febar bi di doga exi ci l'hôpital bi fi ci jamnaajo ñu war ka taxaw tamit pour walum faj bi nak mën nañ wax né amul dal benn manam nu ñuy fajé bu standard comme ni ngay waxé ci tubab lo nga xamné peu importe malade bu ñew rek lool lañuy défal ñëpp dédét faj bi du loolu faj bi mi ngi dépend ci malade bi ñew lan lay yëk ci yaramam ñun tamit en tant que wa keur docteur buñ ko xolé lan lañuy gis ci yaramam mi ngi dépend tamit ci malade bobu ay atam ndax amna garab yo nga xamné du mag mën nako jël waye xalé du ko mëna jël wala bu amé xalé yu koy mëna jël tamit du xalé yépp ko mëna jël mën nañ na xalé yu tuti yi soga judd ba am ay at yu neew duñ ko jël ñu gëna mag yi ñokay jël lu ci melni hydroxychloroquine bi par exemple donc du nit ki day ñew rek ñu jël ay garab yu ñu def ben liste wala tekné képp ko am corona rek dañ ko koy jox dédét ku nekk dinañ la laaj li ngay jambat xol sa yaram tamit ba xam lan lañ ci gis en fonction de lool yépp ñu soga xol ban traitement mo yembo ak yow ñu jox la ko
n'empêche nak majeure partie suñu maladie mom hydroxychloroquine bi lañuy fajo protocole bob té wax deug fa yalla ñu ngi ci am ay résultats yu bax ma sha Allah. J'ai malade quand ils viennent le premier jour, on leur fait un ECG avant de les mettre sous hydroxychloroquine. Quand on fait l'ECG, si c'est normal, là on démarre le traitement. Si l'ECG n'est pas normal, le malade n'est pas éligible pour l'hydroxychloroquine. Après, à J2 aussi, on refait un autre ECG pour voir est-ce qu'entre-temps, il n'y a pas eu des troubles au niveau cardiaque. Pour ce malade-là, il vient d'arriver, on va lui faire son premier ECG. Non, on va le faire l'examen. Le malade doit enlever tout ce qui est bagues, bijoux, parce que ce sont des métaux qui pourraient créer des interférences avec, comment dirais-je, les électrodes et fausser le tracé de l'ECG. On doit aussi le rassurer et lui dire de se décontracter. Hôtel bi ñu bayé ko jam ñaaju hôteli benen kër docteur fi lañuy duppé hôpital dalal jam nek ci gédjeway ci bëre bi tamit jël nañu matuwaye yépp plateau technique bi di ko firndel ak personnel bu jog taxaw té farlu mars bi légui jot nañu hospitaliser lu toll na 700 patients après amna ci 500 yu nga xamné jot nañu tané prise en charge bi mën nañ wax né hôpital bu mag la ci walu faju fièvre covid-19 parce que maladie ñu hospitaliser toll nañ ci 211 lal yi nga xamné amna fi équipe bu mag mo leen di jël en charge mën nañ wax né à peu près 60 personnes ñom ñoy monté ci suba ak ci ngone 60 personnes yoy dina am ay médecins yu toll na ci fukk ak ñaar dinañ ci am ay infirmiers am nañ ay hygiénistes am nañ nga xam ñom ñoy topato lepp li ci restauration bi service social bi do ñoo ñep ñom ñoy assurer prise en charge maladie 24h/24 fi ci hôpital dalal jam tout temps nak day fess tout temps day fess en moyenne ñu ngi ci 200 malades quotidiennement par jour alors lolu xam ngeen ni yombul am 200 malades par jour yombul ci walu nekkine bi yombul ci walu lek bi yombul également ci walu patni am nañu yaakar ne malade yi nga xamne nekkon na nek nañu fi ba genn ah sant nañu yalla ci anam yiñ fi nekké won parce que ñu ngi leen doon jox ñu lek di naan seen bëgg bëgg yi sew tank ñu ko doon mën ko def moy ataya bi moy yoré ci jaade di julli wala yoré sax connexion internet nek ci am sen télé di sétane manam dal benen communauté mom mo nekkon di dund sen bir té lolu da fay bax trop ci psychologie malade bi mu melni mu ngi ci bir ben communauté di ci évoluer bañu wé trop dina am bu bax limuy def ci xélam ak ci moralam coronavirus da fi indi aspect yu bes moy lan moy quarantaine moy distanciation sociale moy isolement yo xamne da fay daay di jout liñuy tuddé vulnérabilité vulnérabilité nak du pauvreté vulnérabilité moy ko xamné ni da fay tollu ci digënt bo xamné da fay soxlu ndimbal su boba da fay yell da fay daay di jaadu nguur nga xamné ni mom moy ëmb ñëpp population ñëpp daay di koy ñëw daay di koy assister lool lañ wax assistance sociale.